xam nan nga ko gisee yow ak tolluwaay bi. waaleykum salaam wa rahmatullah ñoo ngi leen di fay am nuyoo yéen waa Aynul Hayaat TV di nuyu mbooleem ñuy liggéey ci seen bi di ñaan suñu borom defal leen kattan ak ndimbal ba fu télé yi mag yi àgg ngeen dem fa egg fa am seen yëngu bopp. bu loolu jàllee ñoo ngi siyaare bu baax a baax sunu sëriñ sunu wasiila ak sunu sëriñ Tuubaa ci jamono jii di Cheikh Mouhamadou Mountakha ibn Cheikh Mouhamadou Bassir radiyallaahu anhu di ñaan suñu borom yàggal ko ci lool te defal ko kattan ak yëpp ba yéenee yi mu am ci liggéeyal sëriñ Tuubaa ak naaj yi mu sumb suñu borom defal ko kattan ba mu eggale ko ci na mu ko bëggee ba sumbaat yeneen naaj lépp ñu ànd ko moom te di ci def sunu ñaq ak sunu am-am. bu loolu jàllee di masawu waa réew mi yëpp ci feebar bi nga xam ne moo dugg si ci réew mi laal àdduna bi yëpp ba Sénégal bokkaale ci réew yi mu laal di ñaan ci kàttanu suñu borom mi nga xam ne ak dogalam moom moo waral feebar bi am di ñaan yàlla moom yi mu jëlewaatal ñu ci feebar bi ci jàmm ak tawfeex te bu mu fi yàq bu mu fi yàgg barke Sëriñ Tuubaa. bu loolu jàllee li nga wax li nga ma laaj am na solo lool mooy lu jëm ci mbirum màggalu Tuubaa yi ndax man ban gis-gis laa ci am man nag waxee ma sama gis-gis waaye dama fas yéene wax ngir yaakaar ji ma am ne am murid saadiq wala ku bëgg a doon murid saadiq yaakaar noonu yi la war a waxee te mooy màggal gi am na ñu naan ndax dina am daa war a am ñu naan déedéet wërta am ñooñu ñëpp ànduma ci kenn man li ma bëggoon murid di def lenn rek la mooy ñu doon ay taalibe Serigne Touba ci wax ba noppi di ko jëfe ndax Serigne Touba dafa am ku masoon na ñëw ci moom ne ko dama jébbalu ci yow àddina ak àllaaxira loo ma digal ma def ko loo ma tere ma bàyyi ko est-ce que ba xanaa ko waaye la ca Serigne bi daanee la rek mooy def na ko di nga ko waxee dégg nañ ko mooy bi nga waxee njébbal bi dégg nañ soo ko jëfee it daañu ko jàpp kon murit doonut ne loo xamante ne ay wax rek lay doon ay wax la yu ànd ak ay jëf ndax murit moom Serigne Touba tënk na ko ci yenti mbir mooy bay na moo xam sifaatu saadiqil muriidi bi ixtisaar arbaatun na lën doo xaw a xiraat asidqu fi mahabbati cheikh abad sumam kisaal am bi ay warat wa ma wasala l ixtiyaari la wax ni sami yi bila inkaari mooy ñeent yooyu kon nag nga déggee ci ne ak murit wërta am tànn boppam wa ma wasala l ixtiyaari li wax ni sami yi bila inkaari mooy am murit kon wërta am tànn boppam sëriñ bi ko war a tànnal ñu ne murit yëpp nag fi ñu waroon a nekk mooy toog di diglu Serigne Mountakha ginnaaw xam nañ ne xalifa général de Mouride heure bi ñu duggee weeru safar dina def déclaration soññi taalibe yi bis bu defee déclaration ba soññ lépp lu ñu soññ jëme ñu dem te loolee ànd ca ak mbégte te xam ne Serigne bee ñu digal Serigne Touba ñu digal suñ ko duggee mu ne màggal gi nañ ko waaj comme nañ ko daan waaje te xam ne lépp lu ci waaye doon def soññee ci nam ci daan soññee ñu waajale ko noonu ñu nit fas yéene cee def suñu kem kàttan ndax fekkoon nañu bi ñu di ko waaj jamono bu nekk ñu koy waaj ndax ndigalal sëriñ bi la bu fekkente ne dafa dem ba weeru safar feeñ mu daal di wax ne ñu ngi digl képp ku di taalibe nga xam ne jamono daa soppi ko mu digle leneen lu mu war a digle loolee it ñu jëfe ko te xam ne sëriñ bi ñu digal waaw ndax ndigal moom doonut loo xamante ne da ngay sàkk mu neex wala mu naqari déedéet mooy ni ki la war a digal rek na la digal lim la digal nag bu neexee nga boole la neex ak la la naqari lépp te def ko ngir ñu digal la ndax soo ko deful rek day mel ne am na kàddu koo joxante woon waaye war nga sa bopp wala war nga sëriñ bi ndax da nga ne woon loo ma digal ma def ko loo ma tere ma bàyyi sëriñ bi nee na la woon wa maa huwa salabul ixtiyaari li husni sanni bi lankaari mooy na nga bàyyi sa tànn te bàyyi sëriñ bi mu di la tànnal kon loolu yi moo waral yow murit bi waroo am benn bëgg-bëgg. léegi sëriñ bi ñu gis ne coow li dafa xaw a bari fan yi surtout ñoo xamante ni xamewuñ leen ci yoon wi ku ci mel ne ministre ancien ministre Mary Teuw Niane dégg nañ ko fan yi mu génn ne dafa bëgg ñu annuler màggal gi ak kii genre kàddu yu mel noonu nga xam ne média bi ñoo koy génne yu mel noonu di ci wax genre wax yooyu yow en tant que talibé Serigne Touba sëtub Serigne Touba noo koy déggee. waaw bu dee kàddu yi Mary Teuw Niane man ci nit ñi laa ko dégg ndax man daanaka information yooyu sax du ma koy faral di lire
waaye foofu ñaari xalaat laa xam benn mooy ki doon wax murit la wala du murit ndax man xaw ma lu mu doon su fekkente ne am murit la doxalinu murit ndax am murit daa war di diglu ndigal mel ne ab néew ci kanamu sëriñam fu ñu ko jëmal mu jëm ko waaye warta wax ne sëriñ bi fii la war a jëm wala dañoo war a def nangam su nekkee ne du am murit kàddu yooyu yi mu yëkkati kenn tegu ko woon daa mel ne solom na ci làmmiñam ndax wala fi dañuy faral di wax ne ndab loo xam ne doo ca lekk nu mu toll doy na ndax bu ñëpp defee ne yow ndab la du jeex te moom bu dee du am murit bu ñëpp defee moom ku màggal du màggal ku màggal du màggal waaw kon bu fekkee ne murit wër koon war a bu fekkente ne am murit la it wax na wax joo xamante ne nii dafa mel ne am na contrat bu mu signé woon boo xamante ne nii daa mel ne jëm na ci rompre contrat boobee. léegi yow ak fii mbas mi toll nii c'est saaru xew-xew yu mel noonu yow ban doxalin nga ci gis ndax jàpp nga ne comme ni nga xam noonu la état bi géré ni ñu yoree affaire bi jàpp nga ne tere rassemblement yi idée la ci wala jàpp nga ne waroon nañu am yeneen di pexe yu bokkut ak yooyu ndax dajale nit ñi daal ci moment yi ñu toll ndax du doon danger ci nit ñi. waaw foofu li may tontu mooy jamono bii ñu toll nii mbas mi man moom xam naa ne mbas am na xam naa ne corona am na xam naa ne it am na ci réew mi ci li ma jàpp waaye nag lii ci état bi doxee du état bi daa sukkandiku ba tax ma xam ne am na waaw ndax damaa doxee sama xelum bopp rek ak li ma gis ni jamono ji li mu doxee moo tax ma jàpp ne am na ci yoo xam ne xanaa nit ki du ko def ci caaxaan waaye nag du question damaa gëm li wax état bi ba tax ma def ko ndax wanuñ ma li tax ma gëm leen waaw wanuñ ma ko ci la jiitu wanuñ ma ko it ci bi corona bi amee léegi nag bu dee foofu yi ma taxawee nag loolu moo waral gëm naa ne feebar am na feebar nag bu amee dañoo war a diglu ñi nga xam ne ñoo xam feebar ba mooy docteur yi niñ digle ñu di ko moytoo noonee ñu di ko moytoo noonee léegi nag boobaak léegi li tax ma mënumaa wax ci ne ndax rassemblement yi dañ ko war a continuer ndax dana ci am wala du ci am man mii wax ak yow xamaguma ko feebar bi daal xamuma ko dégguma ko mësuma koo gis waaw doon télé maa ngi jékki-jékki gis ko ci télé yi ñuy wax diw dal na ko waaye loolu it man wax yooyu dama ci sukkandiku man moom wax day doon wax bi wér yoo xamante ne nii moom bés bu ma jaxasee du caaxaan du ma ca génne ci gëm du ma ko gëm ni ñuy doxee nii ndax boo waxee ne rassemblement yi kenn mënu koo dajale day mel ne kon yaa ngi àgg ci bëgg a jiitu sëriñ bi ci ne ko kon bul amal màggal soo nee rassemblement yi dañ ko war a dajale kon ba tey yaa ngi bëgg a wax ne sëriñ bi daa war a amal màggal te xam naa ne bu dee baatin sëriñ bee ma ko fuuf ndax mbirum sëñ bi lay doxee bu dee saahir it li mu ci xam xaw ma ko ci moo tax foofu yi moom damay toog doon néew bu taxaw ci kanamu sëriñam fuñ ko jëmale ci kanamu ka koy sang fuñ ma jëmale ma jëm fa lépp lu sëriñ bi wax daal ànd naa ci waaye mbirum rassemblement yi man du ma ci ànd. waaw léegi problème bi foofu mel na ne affaire tabaski bi ministre bi joxoon ne avertiroon na nit ñi ne après tabaski bi cas yi dina yokk ndax day tasaaroo ku nekk daf koy jot te mel na ne après information yi ñu jot mel na ne loolu moo am léegi moo tax ñu laaj la question boobu est-ce que yow bu dul màggal bi nga xam te ni comme dañu la laaj ne en tant que sénégalais ndax rassemblement yi instant yii nii def ko du doon danser ci public bi. waaw li tax du rassemblement yi la ma ci waxoon rek laa lay wax maanaam ministre boobu bi ngay wax man la mu doon wax xaw ma lu mu wax waaye gëwuma ko ndax wóolu ma luy tax ma gëm ko yàgg na maa wax lu ëmb. te doy sëñ bi. waaw damay man moom foofu laa féete képp koo xamante ne nii doyoo ma ci sama diine doo ma doy ci leneen te ñoom doyuñ ma ci sama diine luñ ma wax rek lu ma doy damaa doon jëmm joo xamante ne nii dama lay xam ci wax dëgg ba loo waxati ma jàppe ko dëgg ba keroog may gis lu ko dindi baa ma xam la ci wax lu amul loo waxati ma jàppe ko lu amul ba keroog may gis lu ko dindi loolu yi moo waral loolu yi mu wax man fi mu toll nii ba tey dama la waxoon laa lay waxaat rek boo ne ma woon xam naa ne feebar am na xaw ma fu mu toll ci réew mi buñ ne ma woon am na 1 million ak buñ ne ma fukki junni laa yemale xaw ma fu mu toll xaw ma ndax ki ma dendal am na comme déet xaw ma man am naa comme déet waaw ndax dama mosoon a diglu rajo benn bis am kuy wax naan mandarga yi ñuy wax ne mooy mandargay corona kenn ku nekk ci ñun Sénégalais yi mas ngaa gis luy nuróog loolu loolu yi nag ba mu ko waxee it man du ma ko weddi feebar bi nag daa doon loo xamante ne nii moom gëm naa ne am na waaye nag gëm gi ma ko gëm sukkandikuwuma ci ne am ministre moo wax wala kenn moo wax ma gëm ko déedéet dama koo gëm ngir jëfandikoo sama xel ñoom ñii nag
état bi wóoluñu ma luy tax bu ñu waxee ma jàpp ko donte ne am nañ ñoo ma ëpp ay information ci réew mi ñoo ma gën a jotale ñoo ma gën a xam fi mbir yi toll waaye nag dama leen a doyloo te loolu yi am naa ci droit ku mu neex mën nga leen a doyloo waaye man doyloowu ma leen sama diine doyloowu ma leen sama adduna ndax fañ ma war a féete wuñ ma ko nit nag bu la féetewul fu mu la war a féete leneen lu mu la waxe ay nax la boo ko gëmee nax sa bopp nga def. léegi fan ngay looy tàggatoo. waaw li may tàggatoo xanaa fa ma tàmbalee woon rek di ñaanal xalifa général de Mouride suñu borom yàggal ko ci lool te ànd te wéral ko ba naa di liggéey yéene liggéey sëriñ bi suñu borom defal ko kattan ak man-man ak wér mu eggale ko dañu ànd ko moom ba mu sumbaat yeneen di soññ taalibe yi ñu xam ne yoonu murit dañuy jéem a ñeme rek dañ maanaam ba tey jii nit ñi ñemee guñu ndax genn kàddu gi ñu amee rikkuwaay loolu nañ fexe ba sax ci te bu ñu ci kenn génn yoon wii képp ku Sëriñ Tuubaa teg ci bopp bi nañ xam ne kookaa ci gën kooka la moom la sëriñ bi dox ndax moom la sëriñ bi wax ne moo war a toog ndax la waxoon ne dem gi may dem demuk saahir la waaye juróom ñeenti téeméer at ci baatin dinaa fi des ak yéen wàllu dana dindi maa koy yor ci roon maa leen koy yoral ci yoon wi kon day boo ñu jàpp ne kii moom képp ku fi toog ci yoon wi nu luñ ko mën a xam lu mu mën a doon nañ xam ne Sëriñ Tuubaa ko fi teg ñu topp ko te bañ a am genn bëgg lu dul ak bëggam waaw lépp lu ñuy tere bu mu ñu ci seen lépp lu ñuy digle heure bu gestoo nañu te gis te buñ ko jiitu ci mbaram kilifa kenn du ko jiitu ci jaas kenn du ko jiitu ci mbaram waaw boo ko fa jiitoo rek mën ngaa dajeeg la naqari te it bis bu ñu ci xamee danañ dem ba mujjantal gi ndax koo gis ci adduna bi ñu yeb ko rek ñàkk kilifa ko waral ñu yeb ko waaw boo demee ci rabi àll yi da ngay gis ne rabi àll yi nga xam ne amuñu kilifa lu mel ne ay kéwél ak yooyu fu leen gaynde fekk wala segg day leen di daw dàq ba jàpp leen lekk leen bu dee bëy nag fi mu toll nii foo ko fekk moom mi ngi ci wetu borom xar foo ko fekk mi ngi ci wetu borom loolu yi moo tax kenn du ko laal te fi mu toll nii ku am xar ku ko laaloon fii ci digg ci kaw tali wala dara bu la borom xam ma lu mu laal ci xaalis danañ ko fay buñ ko xaymaa ba xam ne loolu la war a toll li ko waral mooy xar xëy na nit moo ko ëpp teraanga fa suñu borom waaye xar ma daa am kilifa moo tax kon nañ fexe ñun murid yi ñu doon am kilifa te xam ne li fekk ñi ngi am kilifa lu ñu waaye jéem a ñeme bis buñ jëf bu songoog ñun danañ xam ne kii nekk te ñeme bu ñu woon rek ñu ngi daan ragale xel. yaa jëf ñu ngi lay sant bu baax.